بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu dellu si waat suñu waxtaanu koor tey ñu war a jël xadiis Mujaahid mu ñuy waxtaanal lu aju ci fay boru weeru koor rawatina boo xam ne boroomam dafa sàggan te amul woon ngànt ba beneen koor fekk si waat ko ba beneen weeru koor ñëwaat. mu naan Mujaahid qaala Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma qaal man farrata fi siyaami shahru ramadan képp koo xam ne sàggan nga ci weeru koor nga amoon boru weeru koor nga sàgganoon pour fay ko hatta yudrikahu ramadanul axar ba mu dab ko beneen weeru koor fal yasum haza allazi adraktu kon na woor weer bi nga xam ne moom ci la nekk summal yasum ma faatuhu ginnaaw gi mu woor li nga xam ne moom la ci amee woon bor su weeru kooru ren bi jeexee wal yut'imu maa kullu yawmin miskina ginnaaw gi mu lele bés bu sàkk boo xam ne amee woon na ci bor mu lele ci ab miskin. Mujaahid nee na Abdullah ibnu Abbas nee na képp koo xam ne danga amee woon boru daaw ci weeru koor nga sàggan te amoo benn ngànt bu dox ci diggante bi ba beneen weeru koor fekk si waat la yow di nanga woor weer bi teew waaye su weeru koor bi jeexee nanga woor sa boru daaw ba waaye sooy woor nang ci boole bés boo ci amee bor rekk nga daadi génne jox miskiin lu mu lekk. li ngay joxe nag li ci gën a néew mooy liibaru ñam moo xam ceeb la su dee ceeb ngay dunde walla dugub su dee dugub ngay dunde. kon képp koo xam ne amee woon nga boru weeru koor yàlla nattu la ba weeru kooru ren fekk si wàlla te fayoo woon weeru daaw kon su koor gi jeexee nang ko fay waaye soo koy fay da ngay xool bés yi nga ci am nga daadi lele jox ci miskin ci lu tolloog bés yi nga ci amee woon ci bor. ana ummu haani radiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam shariba sharaban mu ne moom de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa naan ab naan fanaa walaha mu jottali ko li tashribu ndax moom mu naan li des fa qaalat ba ummu haani pare ci naan bi nga xam ne moom la doon naan ci desitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inni saa'imatun mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man de dama wooroon walakin karihtu an arudda suuraka waaye dama bañoon di la delloo sa desit li nga dese ci ndox ma delloo la ko fa qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko in kaana xada min ramadan su dee danga doon fay bésu weeru koor faqad yawman makaanahu
kon na nga xoolaat beneen bés nga fay ko. wa in kaana tatawwaan su doon nag da nga doon wooru volontaire da nga doon coobare wu rek wooru naafila fa in shiita faqdi su la neexee nga fay bés bi wa in shiita fala taqdi su la neexee tamit nga bañ a fay. Ummu Haani dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëwoon ci man ba mu naanee ba pare ba mu desalee mu jox ma desit bi pour ma naan ma jël ko naan waaye ba ma paree man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pourtant de man dama wooroon waaye amoon naa kersa nga jox ma sa desit ma koy delloo wala ma koy bañ a naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su dee da nga doon fay weeru koor kon nag na nga wóor ëllëg wala beneen bés waaye su dee nag da nga doon wooru kooru naafila kooru coobare su la neexee nga fay su la neexee nga bañ a fay. kon gis nañu ne su dee da nga doon fay weeru koor sib nañ lool nga tey dog sa bés boobu donte da nga doon fay weeru koor sib nañ ko lool. waaye su doon tey ji da nga doon wooru naafila li gën mooy nga bañ a dog bés boobu waaye tamit soo dogee bés boobu te tey ko su boobaa dara nekku ci dafa mel loolu ma nekkoon bind bi. haza wa sallallahu wa sallam ala